mbokki Sénégal mbokki amateur yi dimanche 9 février ci arène nationale ci production moo ñu fa woon daanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdou Lahad Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu jëy production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mbor ndaanaan drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument Guédiawaye doomu ndeyu Dieye Sène daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM mbokk yi loolu la ñu jëyee production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam jëyee production xam ko ci événementiel waaye xam ko ci combat yu neex asalaamaaleykum mbër ñu ngi lay ziar ba delloo ziar bu wër. Bour Sine am contentement ak mbégte fekk la fii nii ngay entraîné fii mooy fan. fii mooy Soumbédioune waaw Medina Dakar town quoi. ci écurie bi nii. waaw ñuy si écurie Bawol yi rek di liggéey écurie yëpp Bawol mbooloo écurie Cheikh Mbaba Badajon écurie Bawol tout écurie Bawol yëpp ñu ngi si di liggéey waaw. su ma déggee wax 100% Bawol bi daal mi ngi fii daal. waaw ñu ngi si di góorgóorlu di liggéey rek ay wokk waaw. Bour Sine bu noonu laa Bour Sine sa parcours tey jii sa performance ci làmb loolu ci mën a wax tey maanaam. waaw jaar-jaar bi moom ñu ngi liggéey parce que lam moom daanook mat si niil moo fi am yàlla dogal na ñu ngi daanu des fois ñu def ko waaw parce que lam la ñuy def waaw. ci ay kàddu Bour Sine la mooy indi turu Bour Sine bi. waaw Bour Sine sama maam la ñu tuddee ma ko moo waral indi turu Bour Sine bi quoi waaw. mu ci ñaata combat. waaw man plutôt 17 presque 13 victoires 4 défaites waaw. mu doon parcours bu baax boo xamante ni am na ci ay jàmbaar yoo xamante ne jaar ngeen ci yéen ñaar. waaw mënta ñàkk am nay jaar-jaar am nay ndam am nay victoire am na lépp jaar-jaar moom lam moom ak looloo ànd waaw. su ñu wax tey jii maanaam li la gën a métti ci làmb tey ji combat boo xam ne gën na laa métti ci làmb ban combat la. non lam moom sa waay dangay lii rek ñun moom lu passé na bu jeexee jee na waaw muy ndam yi muy victoire yi muy défaite yi lépp lu jee rek jee na ñu ngi si leneen waaw. am na ci combat boo xamante ne tax na la moo la gën a def mbër daal. waaw ñun ba ñu décidé doon mbër ba ñu duggee si lam lañ décidé doon mbër te moom la ñuy doon ba keroog ñuy dee waaw. ñu préparé benn journée boo xamante ni Dieye production moo ko tëgg muy le 9 wàcc ay combat. waaw ñu ngi pare boo doon pare ay 3 mois 4 mois ba mu des ay semaine kay pare nga waaw pare nañu lépp waaw fii mu ne nii di ñaan yàlla may ñu ndam si bés bi loolu rek la ñuy ñaan yàlla waaw. yow wàccaay si ñaata séance d'entraînement nga def par jour. waaw des fois ma def 2 des fois ma def 3 des fois ma def sax benn sans départ rek si li sama yaram laaj waaw. côté psychologiquement. waaw nice mental faire rek waaw.
di nga am face to face jàkkaaroog booy bi keroog arène nationale ngeen joxante ay kàddu yi. waaw comme li ma ko waxoon rek moom laa koy waxaat jox ma cër rek wala maanaam mu metti si moom tout le temps waaw. dégg naa leen nag ñu ngi wax di wax lu leen neex di wax lu leen saf bu ñu bëggee nañ ñëw ñu dëkk man ak ñoom ñu ngi ñëw des fois ñu ñëw fii jël fu may fooy ak booy yi di bëre ak booy yi bu ñu bëggee nañ ñëw ñu dëkk man ak ñoom nee na lu ñu gis naa leen TikTok yi booy ak ma koy envoyé naa ma li nga loo nekk xam nañu ko nañ ñëw ñu dëkk wala mu ñu ñëw dëkk sama kër li gën a dee ba bés ba dinañu xam ne man ceddo laa waaw. xale bi nee na moom dawul coow dawul dara. waaw ku dawul coow daa fekk defoo mbamb rek wala defoo njombe waaw boo amee njombe di nga daw coow waaw. nee na da moom li ci mënta moom mooy xale te du la delloo beneen ginnaaw. waa xale dafa am foofu xale amul foofu mën na maa mag fuuf naa xale la naa maa mag nga wala paa nga wala lii bu bés baa la ñuy xam ndax xale am na wala mag am na waaw. pour que dañoo gis ni yéen ñaar seen Facebook da ngay ñëw si noppi waxuloo defuloo dara. parce que du man ak moom dama koy won bu bés baa comme loolu laay def moo tax gisoo ma si site yi wala dara may wax wala lii parce que lam ji dama ko jëluma ko pour di wax dama ko jël pour gagner dem sama yoon waaw. merci surtout loolu. non fanaanoowu ma merewuma ko mais man maa xam fi ma war a toll si lam ak fi ma war a dem si lam ay wax yóbbuwuma fa ay jëfa ma fa yóbbu voilà. merci xam naa ko te maa ngi si xëy di si gont. merci waaw surtout loolu. Bour Sine arbitre soufflé yéen ñaar yow Bouba. man ak Bouba bu ñu soufflé fu mu taxaw ma fekk ko fa jàpp ko daan ko ñibbi loolu laa sax ak moom. nee na mbapat du yomb day yomb day foog ngeen xeex ba pare. waaw bu ko neexee man lu lam ji laaj rek loolu laay def bu laajee xeex ma xeex bu laajee bëre ma bëre la may indi moom la concerne mais la muy indi man la concerne bu ko neexee na ma duma. garaawut loolu lépp garaawut waxu mbër la rek bataay la ay damay xeex ak moom la concerné ay xeex ak man moom la concerné man li ma indi man la concerné waaw léegi ay toolu maamam la dina xam ndax ay toolu maamam la des fois nit fekk la say toolu maam ruur tool bi waaw sàmmkat ak béykat des fois dañu koy ruur waaw man nit kaw laa damay sàmm di béy am naay nag am naay xar am naa machine cultivateur di béy kaw laa xam naay tool xam naa lépp moom pël la jaay soow ak kokok banaane la xam na réglé lépp loo indi boo ñëwee fekk fa. garaawut loolu laa bëgg ma fekk fa lépp. côté mobilisation côté touche maanaam lépp. naa fa fekk lépp loolu laa bëgg day tax mu neex. Bour Sine daa mel daam loolu loo teel booy bi. non booy bi lan laa koy teel adversaire la rek teelu ma ko dara de adversaire la rek comme yeneen gars yi teelu ma ko dara. combat bi xam nga fu mu la mën a yóbbu. waaw gagné ñaan yàlla may ma ndam rek laa si bëgg kese loolu donc la laa si bëgg waaw fa mu may yóbbu nag yàllaa xam mais ndam daal laa si bëgg. soo daanee combat bi nag. waaw maa ngi ñaan yàlla may ma ndam bu boobaa après ñu xool man ak sama gars yi ak staff bi fan la ñuy aw waaw. 100% Bawol dafa am ñoo xamante dañoo manqué. 100% Bawol ñëpp a ngi nii. am ñoom gisuñu leen fi de. muy ñan. ñeneen ñi. ah. ñu feeñ ñu mais ñeneen ñi da nga mën a kii ak. mbay guy gaanam. mbay guy gi daa nekk si combat dafa nekk di préparer xëj na dafa signé ji woon wala looyu noonu waaw. looy wax Bouba mi lay seetaan. Bouba am ma len lu ma lay wax lu duma la daan la loolu donc laa am lu may wax leneen nag aw ma ko si waaw xam nga ma xam bul dof boo indee bëre di nga ko fekk loo indi di nga ko fekk loo indi lépp mon nañu préparé lépp na préparé man ma dem ardo moom na préparé dem ardo na préparé lépp man pare naa lépp waaw loolu la. non garaawul loolu lépp man doomu séeréer laa doomu bawol laa doomu fépp laa man bu ñu tegee sama yaram tàng damay yëngutu waaw. lay wax Dieye Production. waa Dieye di ko ñaanal rek réussir comme ni ko gars yi ñaanal rek di ko ñaanal jàmm ak salaam sunu nijaay la sunu lépp la ñu ngi koy ñaanal réussir rek waaw loolu lañ koy ñaanal
waa di nuyu bawal yëpp di nuyu di woo waa Bargny waa Medina waa Refane di sant waa Gilaas di leen nuyu di woo waa Gilaas ku si mel ni Biram Gilaas di woo ñoom Bas Jaxaaw di woo gaay yi di woo maam Thierno sama xarit ñoom Ismaïla Bekaay sama rak di woo ñëpp maam Góor Samb Xaadim Touba ñoom Talla Mbow gaay yëpp maa ngi leen di woo ñu ñëw jàpp si combat bi maam Góor Samin gaay yëpp sama gaay yëpp Baye Latine gaay yëpp maa ngi leen di woo ñu jàpp si combat bi waaw. booy aw ma leen lu ma lay yóbbante lu dul jàpp la du ma la daan la kese ok. mbokki Sénégal mbokki amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale ci production moo ñu fa woo ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdou Lahad Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu jëy production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument waaye doomu ndeyu jéy seen daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñagg drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kaïré doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda état jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu jéey production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam jéey production xam ko ci événementiel waaye xam ko ci